تصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله. وتصفو الحياة عرفت الورى شرقا وغربا ولا أرى قبلي وطن المنصور في سائر الورى إذا تبقى أقوام يوما إلى العلا يكون إماما يكون أماما يكون أماما الورى والورى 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 محمد منصور شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام رفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وأفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم آكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتفكرون إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسنية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم ياي جيغول ناك نيب سوني كليب سونتر سخنا دابا بي وا خامي ليب لو خامي دغل ناك داي صاح داخ لي بنكو ساس موفمان بوليتيك تاخول ني سوسكو دمنا با جامونو que li taxone ni sosko lolou yalla dindiko taxul mu bayyi lu mat fukki at ak ñaar pds daanu nak fi waye teewul daba bi at mu nek mu organiser conférence bi te at mu ñew gëna dakh morom kon nga xamni luñu sax ngir deug rek da fay sax te neena continuer di sax inshallah no ngey gërem ñop di ñaanal ñop waxtu yi dafa xat lol legi ñu taxul julli mota waji yob duñ ci guddal duñu sante ñep dal di len gërem di gërem sunu sang bi nga xamni moy Abdul Aziz Wele di jël nuyo ñep tek ko ci loxom mu tek ko ci loxom monsieur le maire mi nga xamni moy ndeyu dekk bi mometam mu tassale ko ci dekk bi yop kep ko fi rot ci rek no nglay ndokel di ziaré di len wax antum kullu amin wa antum bi khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب رضا وتيسير وتغلق لنا بها أبواب تيسير أنت ولينا في المولى سبحان الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم مبوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته dafa melna waxtu wi soreena te li tax ñu dajje defaguñ ko muy conférence ñi ñaan rek kep ku bëgg sa aaju fajo ci lu neub ak ci lu feñ nga deglu ñew nañ fasiyene insha Allah rabbuna taxawé conférence bo xamni thème bi moy taxaway julit ci wéru koor tem bobu lañu jox ben doomanu dagana bu juddo dagana yaro dagana magge dagana di liggey ci bir dagana ki taxawé tem bi moy kan moy Muhammadul Mansour Mbodj moy l'éminent professeur moy l'intellectuel moy l'imam moy jëm ji nga xamné bo xeyé suba téel dégg ci jakk ji Allahu Akbar mom la bo déggé ñi ngay tudd mom la bu ngon joté nga gis ke muy jaagar jaagar ci jakk yi mi ngi ci takk yi ku genn aduna ñu ñew xamuñu ban febar mo la ray ñu indi ni ko imam sangal mu sang koku mo fasiyene taxawé conférence ñew nak andak mbolo mu am solo mo xamni amana dootu ñuko lim ndax temps bi mayetuko waye ñew fekk fi bopam muy imam ratib muhammadul amin job diko ñaanal yalla yanako yalla may wër ak gudd fan lepp lu mo ne allahumma yanako yalla nangu bu gatte ba gattu ñu nuyu nak kilifa gi nga xamni wërsegu dagana muy monsieur le maire El Hadji Omar Sarr
ñu may Alhaji Umar ñu may len Alhaji Umar mu deglu lu ñuy wax ñuy deglu ñuy nuyu monsieur le maire Alhaji Umar Sarr monsieur le ministre niko Mustapha waxe legui deug la di wërsegu walo di nit ku bax jëm jo xamni dañ koy ñaanal yokute bu yokko walo yokku monsieur le maire yan nga yokku ak ñi lay andal yeb nuyu sa rak Haji Ibu Diallo di jëm ju bax ju fidèle jo xamni kula mësa gis rek gis na la ci wétam nuyu suñu sœur suñu soxna suñu xarit di kenn ci ñun muy soxna Maymuna di soxna Omar Sarr di nit ku bax nit ku woyof ku ubbi kërëm ñepp xacc li ñuy wax nak fi ñu tok dañ ko waxat suñu bir bammel mbokk yi ñaari atangi dajé wuñu ñaari atangi dajé wuñu ki tax ñu dajé moy mayat ñu dajé tay dafa neex rabbu samawati wal ard yalla mi mom ko mom suuf mom jawaji mom suñu noy muni dalen tok ñaari at yo xamni dana duggal seen digënte lo xamni julit bu rombe morom doko nuyu doko jox loxo nit dana rombo moromam ni ko assalamu alaykum doto ko ñame jox loxo neena bëñ nu mu rafété ci kanam lu muy neex nga gis sa signe ñu xarit sa soppé muni ko gis na nga jël dara nga taf sa kanam bu len nuyenté mbokay ku ne war ci def jangat yalla mi ko dugalan dugal ko fi ba mu jeki jeki yalla woyefal yalla mom woyefal yan ko fi yalla jele ba mu jeex tak li fi dess ba dess fi nak moy dug ci tem bi tem nak bu complexe ngeen jox Muhammadul Mansour Mbodj waye lu muy complexe deglu moy tax mu woyef ci bop ñep ku deglu rek deg taxaway julit kan moy julit Mansour dañ len ko wax waye lan moy wéru koor bon nak dafa am bonus bu ci nek ci bir tem bi taxaway julit ci aduna rek dafa yaatu waye ñu spécifier ni taxaway julit ci wéru koor bon dafa am ben zamane bo xamni fa lañuy wax taxaway julit nan la fa mel mbok yi gis na fi ay kilifa ku nek warna tudd sa tour ak sa sante waye modéré lañ ma sante nuy na ñep sante na ñep ziar na ñep jox na ñep loxo xol di len wax it lu bokul ci modéré bi moy sen ziaram mam alpha wélé japp nañ ko le 6 août ñi ngi jox kaddu gi domanu dagana ñi ngi jox kaddu gi suñu wërseuk ñi ngi jox kaddu gi suñu soppé ñi ngi jox kaddu gi ko xamni du tankam lu kenn ñi ngi jox kaddu gi borom xam xam bo xamni masala yi la gaay di tek mu naan ku nek lo tek koku moy Muhammadul Mansour Mbodj moy le professeur moy l'agrégé moy le compétent moy le sérieux moy doomu dekk bi moy sunu mursak Muhammadul Mansour al microphone bayna yadayka ya akhi ya Abdul Aziz ayyadaka Allah wa nasarak Abdul Aziz wa la laqika fi ma baqika min umrika sharra bijai sayyidil wujud wa adamish shuhud sayyiduna wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ayyuhal mustami'un al-kiram wal mustami'at al-karimat naqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu iqtida'an bi sahibil muqaddimatil kukidar wa nunu in azama nafsahu aw in sharakahu bi ya'i yaqtarina assalamu alaykum wa rahmatullahi dama niyo rek 10 minutes dess ñu julli suma niyo ñepp rek bu 10 minutes jotté ñu julli xana ñew dooro conférence su ci xejé bu yalla dogalé xeju ciet ñu jox kelifa yi ñu wax ñu deglu le ndax dëkk bi ben bop la kenn du ko xar ñaar lool rek lay ñaan yalla ma ngi nuyu ñepp ñaar lay mujjé nuyu baye Omar yow lay mujjé nuyu ak Imam Ratib parce que yeenay sama bop tém kon yeen lay mujjé nuyu ma ngi nuyu soxna Ante Diop ñang waccé ko waccu wayam nok mom la won bu ñu dossé conférence bék tay
96 ak tay nok mom la ba yalla dogal tay lu mu dogal ci mom amta ma nga lay nuyu ma nga lay wacce sa waccu way di ñaan yalla yalla na yalla doli su sutura li nga bayyi ci dekk bi paale ni ñew ak njaaye ni man ci royya nak dana joxe nak ben masala ku ko man tontu mu tontu kep ku sant ak gay dama la ñaan nga top ci ginaaw bay assane gay kep ku sant faal nga top ci ginaaw yaay mikam ku faal ngen dem marché fa ngeen fekk dem ak sumpa jënd leen match du yaq koor ku gis mo yaqé koor wax mak ku gis rek fu mo yaqé koor wax mak ma ngi nuyu wa ahli bayt al mustafa soxna mariama gey mariama ma ngi bëgg ci yow dina sante dila nuyu jëmmale ja nga xamni fu mo fekk defal ma terang samedi bi passé heure bi no nga richard toll de conférence yalla dogal mu defal ni fa teranga ja nga xamni mënu ñu ko wax yalna yalla doli su sutura yalna la yalla teral ci keur sherif yi ba nga jur fa ku gën cheikh sadif pourtant ku ko gën ma nga ko jur dañ wax nan ku melna sayyid haji malik monatul am dedet ponkal mi fi nekkon dam xoti toli mo fi tok batay te batay moy xoti toli kon duñ nan jigen ni niñu melone lañu melatul waye buñu melé ni nga xamni non lañu melone ki dan xoti toli xotir ku ne mu jur ku gën cheikh sadif ma nga lay nuyu di la ziar soxna maymuna ma nga lay ziar mi kanku ma nga lay di ziar di len ñaan dama wax ni conférence bi tay ñaan rek lañ ko waron def moy Omar Sarr foruna meru gaaya foruna sama soppe ba Elias Dieye nga xamni dama ko bëgg ci sama xol foruna ñam ñep yalla dogal ñu nekk ci département bi di sama ay soppe bu doon tay sama sago du no def ay allahumma rek ñaanal len ke ñu dal di dem ñaanal conférence guma dama nuyu rek ñaanal ben jëm bu taxaw walo muy dud jaw ko ma dem dama kay wax dudu yal na yalla doli su sutur fep fu walo beugé nermelu ci histoire da nga genn ci télévision ba léralat ko ñun ñep ñu sikki yal na yalla doli su sutur ko ma bëgg la wallahi ma la bëgg jaw ñaanal bokk fi tok yépp sepp ci ben doomu adama rek moy Muhammadul Bashir am nga chance tay bu reuy ndax Abdul Aziz wélé la ko xañ dama ñew mu ni ma summil sa gram bu jox ma mané ko dam ko ñew ñew bu gudde bu ma diré ku sax pour buma ñewé mu jot la dama ko doon summi waat solo la ko ndax ma delu Maroc kérok buma dooré sama poj nga ma yobbu Maroc tay dama doon summi grab bi solo la la ko bayyi ci portable bek tem bek yépp bu sopp lool la bëggoon bayyi kaak yow ndax ma delu Maroc yalla na yalla doli su sutura yalla na la ëcc sa fan ñaar ñi may mujjé nak da ngeen di bayyi bama delu sima ko nuyu sama sëriñ ba nga xamni bi kérok bi yalla duggé mu dugg ci dagana di boga ma jël sama téré waxu ag ci mom dama ni ko do bu lekke alam naka geleme toy oustad khalissa ma nga lay geureum tok ci dig mbolo won ni jaar na ci yow li nga bëgg yal na lako yalla defal man awma ci kersu kuma defal lu bax mo xam niu mi kanku niu daba njay niu cheikh omar niu ñepp rek niu nak sama soppe yi nga xamni ñu nga ci daru salam bay omar jañ bi tay ñew nek seen mak seen di mor top seen grand niu sama rak ci nga xamni ziar niu delegation bi ma andal Muhammadul Malle mi tay yalla dogal na mom la nu andal yalla sutural nanu mom la yalla may auto heure bu ne dafa ñew taxaw nun ñep nu and ak mom moy jënd gaz walam jënd essence am nun ñep nu and ak mom ba tay ji mo ñu yeb ci bar gi ñu yalla yalla ko sutural sal yalla ya niu Abdul Aziz ki dogal Sheikh Haji Malik wele yalla yalla ëcc so fan wallahi febar bu la yalla indit ci yow xam nga ni ndox du am du ñak ci yow ko way dox dem rek parce que li ngay def ci jaar yi yalla nako yalla def ne suñu imam ratib muhammad al khalid do ñu kay wacce wacce ay imam ratib ahmad ak sang yi nga xamni tay fu nit ak dañu la fa yow barki de mëna ma tok ba ben way wo ma ci france ni ma sétan na sét ben conférence yalla ma jottal ak abdul aziz yene nga den ak xalid ñu ma ko sétané ci france kon ñi ñoo ko yow dam ko mu dem France damay ñaan yalla di yalla bu mu fa def man damay wax toujours lama doon ñaan yalla yalla nangul na mako dama di won ñaar rek lay ñaan yalla yalla nam fa yalla yob muy makkatul mukarrama man mi la Omar Sarr ñeuk yobbu mak man la ñeuk yobbu mak ci dagal nak sama na jaay mbay jaak mi tok na kay ziar jaak yalla na nek ci yow yalla na yalla di jëm ji kenn gis kenn du ko mo mbay jaak ku xol conférence bi gisu ko tax way mbay jaak bi mi ko jox tay keur keur na lu le def nak mais bo xol organisation bi rek
nga xamni mbay ak habib ño bok ben bay bi de waye mbay du moruma jax yalla la dagga da so ñu ne no nga lay ko ci ñaan yalla li yalla def ci yalla rek ci yalla fi yalla ci man la Umar Sar ndeuk wo wo mbay jax mi mbay jax bu mu ñew sama keur dafa ñew dima wax ci ne ma dama dem makka taguma mané nga da ngay dem makka na jaay ñaanal ko mu dal li genn delu ci fekk ma ngi ci buntu keur ñang so mané sama jaay ma lu kal fem la fatu suñu keur lol mu ak sinema Umar Sall wo legui na dafa da nga and man ak yow ma def sune Mokhtar sa no and no jekk dem mak sar ya xam nga bëgg yeen na la def bi ja'ina bi mustafa mbolom ayima yu fi nek dem nañu mak ni yu jëm ja nga xani bo demé sunu jakk ji tay niñ ko orné kenn na ko orné mu ibu jallo ibu soppel xaw mo may tuddé ibu rek seydi malemi rek lay waxal lepp lu nu soxla ci sunu jakk ma lay xey wote telephone rek barki dem duñ ko woni ko jakk ji duñ ko bëgg soppi mune may premier may ñëk def alal jim ñu joxon ba légui mo ngi ci jakk ji départ ko yalla na yalla doli su sutul ci chat ak mbolam ñi ngeen and nak délégation bi yépp nak lay nuyu ñëpp rek di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala waxtu wi jot na nan leen dem julli ji ba ñëw doora commencer conférence fi su fekke xej na fi oustaz Aliou Ndiaye param xam xam bu rafet ko yaatu yaatal ñepp ci dëkk bi fa ngeen dajé dañuy wax xam xamu ni jox leen diw seen xel bay fepp fu ngeen bëgg dëkk bi ag fa yalla ag ñu ñun ñepp ñu mën ci tok ni kenn ku nekk di xol moromam xam nga tay la ésegal organisation bi lu ko ésegal ba mu xat ni ñak xam ni juma ji taxawé tante bi ñu ñu non moy ñoom Omar Sall bu ñu ñëwé da ñu fekk fa tay yépp ta gu feulé ñu da di ñëw tok ñun ñëpp ñu jaxarlo mais nek ñu ko défé tante bu bess nak ñi organiser mi na guñu ko mo indi li xat xat bi gi kon xex ya sis la yalla yalla sutural yalla yok alalam bu mu yek jakk ji kep ko ni fa Allahu akbar yalla ko ci yalla fay yola ko bu dundé bay meunatul dara dem genn barzakh dem abdul genn aduna dem barzakh yalla nako fa yalla fekk limu def ci juma ji yobbu ko aljanna ak mbolam julli ñi nga xamna ñu ngi def ci dekk bi gëné nañu waxtané taxaway julit ci biir ko kan moy julit kan ñun ñëpp gëm nañu yalla wala ñun ñëpp gëmunu yalla critère bi alquran indi ni ki moy ki gëm yalla gis nga yalla ci digg bi lay waxe yalla waxul ak muslim yalla waxul ak muhsin parce que grand yalla dafa fort muslim dafa tuti muhsin dafa ëpp dayo da leen di bolos ci alquran rek ko rafetal nangam ko rafetal nangam ko rafetal nangam waye yow muhsin bi defal li nak do waxe non kon non lay waxe ya ayyuha alladhina amanu ki nek ci tigg bi mu'min mo lo yalla di waxal toujours nu seet nak nun ndax bokk na ci mu'min yi wala bokku ri li yalla jekk jital moy ku jang na adatul hasf mo lo yalla jogé innama ñepp ni tek yalla lay wax mu dugal alif dugal lam ni annamal dene koy waxal mu ni mu'minun la wax dana xamant ci ne kay harfu nasbin wa tawkidin inna yaw ma songo ko mu ni mu'minun ko li yaq ligey bi li ko wara ne moy inna mu'minina ma bi mo yaq ligey bi mo tax ni innamal mu'minuna alquran ni ñam la mu ni allazina moy ga ñinga xamni ñen bal ma nuyuuma sama daara ji wa daara ji ma nga leen di ziar bu baax ku mel na nga retourné señ adama moy kilifa daara ji señ walla tuduna ko señ sise garam boy daara ji la ñom wuur ni yalla yalla fay leen dam leen fatte nuyu ngeen bal ma ñom wa écrit bi ko genn bu gon jox ki ma legi ñom ñoo jox ki ga kon mbokk ma leen di jox seen jël القران ني گم يالا الذين اذا ذكروا الله وجلت قلوبهم ني لاي وقتانال دي نيغا خامن ني القران نيرا بولن تودي سين خول ييب جاك بو تودي الله داك سين خول ييب تي تي تم اوني كو كوي مؤمن واي كيغا خامن بو ني تودي يالا مخخطاي بوكو بول سي مؤمن انما المؤمنون
الذين إذا ذكروا الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. يا علي جون يلا يلا فيك دابا جوك لغي القران دافا واخني ني كم يلا موي نيغا خامني بو جانغي بن آية القران سين خول يا ني جاخ تي مو دولي لين گم يالا ني دال سين گم يالا دال ني دولي خادم الرسول دي كلاج القران امنا بن دك ومس بن كامل الافراد انك خادم الرسول شي احمد بام وين كاين لا كامل بي goor gi vérifier ka fekk ci benn tombo bu manqué benn chadda bu manqué mu rus ko wax gaay gaay wagneew goor gi neena guddi gu nekk suma tadde rek chadda bi dana ñew fa gëma ne ma akhadimu rasul way ci kamil bi la bokk way dañ ma ci duggal benn chat akhadimu rasul ci kamil bi la bokk nañ ma ci duggal way neena ba ca deewon sa gaay wagneeku waat indi waat seen kamil bu ñu bind seen loxo mu jàng ko mu jeex ne ah bi de mat na seen chabdu daaw baag ma kalaame bay léegi mu ni kalaamun xadiimun laa yu mallu samiuhu ko koy alquran jama tama leen alquran man de xam fi galaa ji galaa mu ni man de xam naa ni kalaamun wax la waaye xadiim bu jiitu bu muy wax kenn waxu mu ne laa yu mal bandu yu sunur yenn saay nga déglu ko bayam na saak ay way wii dafa sàppi yenn saay abdalasin waaye way ñu ne way wii dafa sàppi yenn saay way waaye al cheikh ahmad bam ma neena alquran nit bés buñ ko gën a jàng rek nga gën kontaan muy gën dugg ci sa xol mu ne alquran rek mun loo xaadimu rasul alquran ni ñooñu ñoo gëm yàlla waaye nag wa ala rabbihim yatawakkaluna mu def xasru ku jàng na wa ala rabbihim ñoom la ci yàlla kese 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 yatawakkaluna la ñuy wakkiru am na ñuy wakkiru ci ñeneen bi Omar Sarr wàccee metti woon na lool wala safoon na sab man mi daan naa soo nga Anta Diop Anta waxal Omar mu dugg ci gouvernement bi ku duggul ci gouvernement bi nangam ak nangam ndaysaan mu ree moom Anta ni moom mooy dana ñëw kooku wàkkiru ci nit la woon wàkki wa te wàkkul ñeent la damay wàkkiru ci sama doole damay wàkkiru ci sama alal maa ngi wàkkiru ci sama xam-xam ak maa ngi wàkkiru ci nit yàlla ne ku wàkkiru ci ñeent ña perte nga amuloo dara wa tawakkalu ala allah war mu ne yaa yoon nabi xasbuka allah wa man itabaak min almuminin sal allahu alayhi wa sallam alquran ni ñi gëm yàlla alladina yuqimuna salaat iqaamu salaat doy na conférence mooy ñi nga xam ne bu ñu noddee ñu taxaw iqaam bi rek doy na conférence wa mimma razaqnahum min baadin la wa mimma razaqnahum ak lenn ci liñ leen wërsëgal ñu koy joxe masalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah alquran ka masali alhaba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu haba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim sadaqallahu alazim lanuy joxe mooy naan joxe yàlla nee na danaa ful ba ci juróom-ñaari junne danaa ful ba lu ma nee sax man yàlla lu tax nag ma ñaan xelu imaam yi tegu ci siraat al mustaqim ak xelu Omar Sarr bi nga ko dëkk beeg mboolem ñi nga ko dëkk gis nga koor gii ñu nekk koor gi koor gii ñu nekk lu tax yàlla subhanahu wa taala dogal ko ci ñun ñaari riwaaya ñaari riwaaya rek dañu nettali ni moo tax yàlla subhanahu wa taala dogal ko ci ñun yene bi ci ñëkk mu ne yàlla bi mu bindee xel daf ko taxawal fee daal di bind bakkanu taxawal ko fee moom yàlla daal di woo xel xel daal di ñëw mu ne nga fa xaal axbir fa xabal suma xaal abbir fa adbar xel kaay xel daw ñëw ba ci moom mu ne ko dellul mel na doyu ko dara xel wàññeeku daw dellu mu ne ko ñëwaatal xel daw ñëw mu ne ko man ant wa man ana man ant xel yow yaay kan wa man ana ak kan mooy man maay kan xel di ko xool ba yàgg sax di ko ana abduka daif man maay sa jàmb doyati bi yow yàlla subhanahu wa taala wa anta rabul jahim mooy xel dema dew sa examen jàlla nga yow mu jëng ndaa di woo bakkan ni ko bakkan kaay bakkan daw ñëw
monika demal bakkar ba ñeeku delu monika kay bakkar ndaw delu suwat monika yaay kan man may kan man anta wa man ana mu ngay xol ba yaa gassani ko anta wa ana yow yaa yow rek man may ma yaa dal ko dugal ka ci sa wara jeexat na ma téméri juna bayi ko mo lak ba ñor mu gënne wat ka ni ko man anta wa man ana xal anta wa ana yaa dugal ka ci sa wara xif mu do fa téméri at lekul nanul mu gënne ko mu sew rag mu na ton dara yaa ni ko man anta akugul man ana mulika anta rabbul jalil wa ana abduka da'ifun ko sama jami ko rek len man yaa xal ma dogal ko ci seen bi daal di dogal ko ci suñu biir kooku mooy benn riwaaye pour yar bakkan kessel premier chapitre julli ci biir koor mooy yar sa bakkan yar sa lamin nga wax lu ñaaw yar sa ay bët doo gis lu ñaaw yar sa ay loxo doo laal ala lu jaamul ko kayfa nit nan lay woole ko ngoon jot mu yëkkati ko doom yëkkati tàngarmaam sàcce ko ba bare naa yàlla allahuma lak sumt wa bika amantu wa ala risqika déede wa ala risqi ma lesalke waaye walakin laysa bi risqillah sàcce tàngarma may lesal toge ko ba pare yàlla ala risqik déedéet sàcce téeméeru jaamur naa ne ko ni wa ala risqika déedéet kon boo daan dog na nga doge lu laab na nga doge lu sell loola lañuy doge ci koor waaye lépp loo xam ne li yàlla dogal na dafa xaraam tekk fa dem si yoon beneen riwaaye bi di ñu wax ni li tax yàlla dogal koor maam adama alayhi salaatu wassalaam garab bi yàlla dogalee mu lekk garab ga garab ga dafa sax ci biir bi fanweeri fan la fa sax yàlla wooroo ko fanweeri fan mu ne rabbana maa ngi yosu ba sang bi ba ki dem ane xam alquran lu tax muy yéemi benn bàyyi rek moo tooñ jéggulul boppam xam ne ay doomam tooñkat lañu mu jéggulul boppam jéggulu waaleenu muy sunu benn bàyyi nun mboolam bàkkaar yi def maam adama jéggulul lanu mu na rabbana alquran fa talaqa aadum min rabbihi kalimat fa taaba alayhi innahu huwa tawwaabur rahim fa talaqa aadum min rabbihi kalimat daala ni ko rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يلا ما دار خمنا ني توجنا سما سيت ييب ني نيوي دانيو توجن ريك ولا مي أنفسو دانيو توجن ريك كون نك يلا نمو جيغل مان آدم ولا سما سيت يي نيو بني نيوي نيوم نيب nga andi len jeegal motax yalla ne ko duma la delo aljana dama lay bayyi nga nek ci aduna di may luñu def ma jeegal len ba yowmal qiyamah la sujuduna muhammadu nepp mu gaaj wala sawfa yow jeegal nani la ko ko rek fi nekene ne ko fi la ilaha illallah to donne sutra bi wele yoko bi samna jaay mbay jaag yoko moko danel ni may fatali ko bare te aduna ñun ñep ni rek wele doyna ben joy adama togn yalla jéggulu yàlla yàlla jéggal ko mu jéggulu waaleel xeet bi yépp doom yi ba bu ñoo wër bufta adama jéggu waaleel ci rabbana zalamna anfusana yàlla nag ne comme léegi jéggal naa leen nag léegi kutiba aleykum siyam foofu moo garaaw ya ayuha alladina amanu wax naa la ni la yàlla waxul ak muslim yi dafa xaw garaab bi dafa xaw tuuti mu ne yéen ñi gëm yàlla kon noo koy firee aadama kutiba aleykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun xam nga looy wax ndigal lu rëy joge na ci buur bu am doole buur bu am kàttan wàcc ci jaam yu doya di muy aleykum siyam ndigal lu rëy joge na ci buur bu am doole kàttanam joti fu nekk ndigal li wàcc ci jaam yu doya di muy aleykum lan mooy ndigal li mu ne siyam naa ibu fayru kutiba la lu tax nag ma jox leen ko lu tax ma wóorloo leen
la'allakum rek tattaqun ku war rek ragal ga yalla la'alla yalla du ndaxtale dedet la'allu yalla bu ko yalla waxe rek moy bo def li rek am nga li kon ñu woor ñep am nañu li yo questioné yalla nak legi nu questioné ko e ga waaw du no continuer di woor mu ni dedet ayyaman ma'dudat ayyaman ma'dudat la ay fon rek lañu ni ñu lim mu ne fon yu ñu lim rek la ba ñeppay wa faman sha'ida mu ne faman sha'ida minkum shahra falyasumhu kep ko xamne teewé nga wër wi rek falyasum ñu ni ñepp mu ne dedet waman kana ma ala bu amal kana mari aw ala safar fa'idatu min ayyam al-ukhra yalla moy yimi bu mo nan ko ko fekke rek nga wor bu baye won fofu gatcha am ko nga fekk ci nit muy sukurat and ak koram ay moni kep ko febar genn nga jigen ju indisposé pour wor ba sa indisposé do fofu jigen ni bayi len fa xel touti bepp jigen ju indisposé yalla dogal fajar ji di jotagul sa indisposé dag te sambo go nga dem di sambo ji fajar jot da ngay yeyne wat sa koor gogu bala fajar ji nga continuer sa koor bu mbeureug mi xasse ba dag rek yeyne worat mok febar ñoyam kep ko febar fajar di dess 10 minutes yalla dogal nga wir ci febar ji da ngay bessel sa yeyne rek dal di demat bokul ak nak ku musul dag bu ñe tatcha wer wi feñna nga jakarlo ak wer wi ne fasna yeyna wor wer wi yep doyna amatul yeyne ci ben yeyne bobu doyna bay kérok bi wer wi di yakh tak heure bo febarul tukki wo nga baye ben yeyne wa antasumu khairun lakum moy tukki tukki dobbi du wajib de jawaz la dafa dagan moy sula nexé def sula nexé baye alquran dafa wa antasumu khairun lakum su ngeen woron mo ngi anu masdariya la loy wax mu daaro bi ngay tawil masdar kon dang nan sawmukum khairun lakum sen koor mo geun ngeen dak parce que fay dafa metti fay dafa metti ñu questioné yalla nak liko waw legi fan lañuy commencer koor gi wax nga nu non wor fu no commencer muni kullu washrabu hatta yatabayyana harfu nasb wa ghaya hatta yatabayyana yalla mo meun wax lek len nan len ba kay mun hatta yatabayyana khaytul abyad min al khayt al aswad min al fajar mun bu guddi gi jote lek len buñ na allahu akbar timis janta sona lek len nan len hatta yatabayyana daga na nak mom agu guñ ci yatabayyana daga na mom daga xëd ba paré romb ba siru jak lan ka min yeb do ko xam alquran hatta yatabayyana la wax ba leer nañ al khaytu al abyad wal aswad ñaari buñ bu ñuul ak buñ bu bex nga tek sa wet diko xol fay lampe bi nek ci neeb wala ci digg keur gi diko xol ba ragnani ki wuñ gu wex la ki wuñ gu ñul alquran neena fofu la ñoo baye lek fofu la ñoo baye lek nun nak katara di matel gaay xëddelin bu ñoo salat hatta yatabayyana la aytul abyad min al khayt al aswad fofu la xam nga saaba yu ñu ko daan xamé saaba yu dañ daan jël buum gu ñuul wuñ gu ñuul tak ci seen tanku nday jor jël bu ngu wex tak ci seen tanku chamoñ di dox ba heure bu nga xamé ni ragn nañ ko ñom ñaar ñoo ñu dooro bayyi lek ak naan loolu lañu sharia sax hatta yatabayyana khaytul abyi min al khayt al aswad waaw yalla fofu lañuy déparé mais légui fan la ñu ñëw mune summa atimu siyam ila al-layl ya'na ila al-mahbubati shafq al-mahbubati shams mune sumaati mune top ngeen matal asiyama ko gi ila lay lay moy lan ba jant bi dug bu jant bi duggé rek koor gi jeex na légui du no dal ñu xam nga koor may suma rek kay netti barki dem ba ndaysan yalla bi ko wacce ci xet yeb ba ci sijiduna muhammad guddé ak becc ak lañ daan wor guddé ak becc ñom daan dog digënté timis ba gëy ñu commencé wat fanana ba ba set continuer wat koor gi non lañ ko daan def Omar ibn Khattab mo jotté ak soxnam ñew netali ke sayyiduna muhammad bu ngi netali yu ñunt bi
yonent bi dal li tok touti jibril wacc ne ko yalla neena legui nak man ngeen di jotté ak sen soxna yi mayna len ko ñu maynu guddi gi nu koy lek muy mbekté ci xétu sujuduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ngi commencé koor kep ku gëm yalla buñu fasalato koor jeexna da ngay dal di wor legui nak lan moy koor bat bi sawmu lan lay tek moy li nga xamni boko woré bu ngon job doko fay dafa am as-sawm am imsak imsak moy japp japp moy wèr wi feñ té yeguloko ñu ñew ni la wèr wi feñ amato droit sékh dara amato droit sékh da lek dara amato droit nan dara da ngay dal di japp bo koor gi jeex nga fay bes bo té ya nga wor bu ngon job lolu moy imsak bu def fi shar'i nak da ngay japp anil muftarat kepp ko wor lepp luy dokor doto ko def fi nu tollu tay bu fekkon ñu gëmon yalla pire duñu tej grand place mbedd yeb duñu leen di arrêter grand place arrêter place carte kat yi arrêter place demier kat yi arrêter place xolu kay yi bay ñu ne ka faire wéru jamm ñu ne korité jotna dontalé nak atta korité dafa haram rawati nak bi koor parce que wéru promotion la joxe jooné ñu war la fay ñaar fukki jooné nga ñak ñaar fukki jooné dara jaru ko ci côté gaay kuy fekki deewon kenn xamuko kuy fekk kooru deewon amul ku ko xam kon nan la noy def préparer ci koor gi bu jagge ëlëg yow ma xiyam yalla jéggal na suñu lepp yenente bi dañ ko laaj ne ku yalla nangul koor yan bénéfice lay am yenente bi ni ki yalla nangul kooram bénéfice bu muy ñëk am ba koor gi di déllu ci kenn du ko bindal bakkar kenn du ko bindal bakkar kon ay fan la yuñu lim motax yunitu bi alayhi salatu wassalam yunitu bi ni dana la wax nu muy deme aljana ñu ne nan lay deme aljana gis nga ku wor ba yalla nangul la penchu yalla mi do ko fekk dedet yawmal khiyam bu yalla wote penchu mi yow do ko fekk afana ko xon ashabu yamin al ashabu shimal ashabu yamin moy ñi dekk rek waxu wuti aljana dal di dugg duñu gis penci bi ashabu shimal moy ñi dekk rek waxu dem safara duñu gis penci warkat yi nak bokku ñu ci xam nga warkat yi luñu am adam inintabi anna nabi sallallahu alaihi wasallam khal idha kana yawm alqiyam yaj'u qawmun lahum ajni'a ka ajni'at altayr fayatiruna biha ala haytan aljanna fayaqulu lahum khadinu aljanna man antum fayaqulu nahnu min ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kep ko wor koor gi ba yalla nangul la ko buñu dekké yawm alqiyam yalla daf lay monté ñaari laaf nga dal di naw na ko gis asan gay mo naw dana ñaaw lol wala mi kan xeer mi kan ko ni fur le mi kan ko fojem yi dama don war sa aduna dama dug aljana di nan fur rek ni cipp ci bir aljana gardien bi daw daw dal di daw ma nga wax legi baye xali bi sanga bi waxo legi jëm ci baye omar sa gardien bi diko dox manegi wa omar na intervenir omar na intervenir wa xam nga lu tax na intervenir non aljana bu nu beugé duggé bu nu beugé duggé safara mustafa dafa intervenir dafa dal di ñew man sur yow du pour yow tay aljana nga jëm wa comme ñoo la tam ñoo nekk fi ci aduna ñom ñoy intervenir bu nu jaxlé no woté omar bu nekk ci xaju guddi eh amna lu nangam ak nangam de mu ne xaaral legi xamni yalla yimi billahi yalla yimi kera bu mo de bu no dem makkatul mukarrama ñun ñepp suñu carte d'identité dafa jeex na ñew kërëm ndaysan tok waxtaan ak mom may gënu da amunu carte d'identité amuno lu ñu wacc suñu kër lu leer la la wax mu ne ma yow deggu rek moma yaq ci yow gaay yëpp ngi sëgg lu tax waxu ñoo ñu bëgg ak mari da mu ne suba su jamm dem leen ministre de l'intérieur billahi wallahi tallahi kuna aljana amul ram xamulo loy wax gis nga intérieur bu ñu ñëwé sama na jaay mbay jaak lañu xamni dega da umar daf ni len kenn ko njol ak ñaar ñu gatt du ñu ñew bu jup buntu bi rek waji songu mbay jak ne ko yow la umar sar boori mu ne ko waaw laaju ñu dara indi len sen carte du jox suñu ay carte d'identité mu dal di dugg amul jimit mu genné ak mu toy xip mu ne ku leena kep bosam ci baramam bes tak toy xip nu kep nu ñep suñu bos dugg ci auto bi ngelaw li di ko ful waat mané li mo nek aljana mo fa nek yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ya tak
إلا من أذن جاتخ الرحمن وقال الصواب القرآن ذلك يوم الحق لما نك نك يوم الحق يلا كم تيجل نرمون نرمون ما كسر تي كم تيجل نرمون نرمون مسوتي ويا فعل في ملكه ما يشاء تعالى الإله وجل الحكم soxna song mi kanku ni ko lan nga def duga adaga be kanku mune la beki mune ko yeen ni duga aljana hal ra'aytum hisab ndax yeen gis ngeen regle bi fa yaquluna allah nun ken regle wu suma yaqulu bima wajadtum hadhihi darajat lan ngeen amé daraja ji ba pinch mi ñu wote ñepp dem wuy ji pinch ma yeen ngeen ñew duga aljana fan ngeen ko amé فيقولون أننا عبدنا الله تعالى سرا في دار الدنيا وأدخلنا الجنة سرا في الآخرة نندال جامونا نويلا جي سكري جي سنغو كور لو مين إمام لمن جوب كن يمي ول نيو تحو تكنو لمن جوب نبي الله والله تالله لمن جوب نفوار كن يمي ول كو جارو تي دار جي دي موما جاخل waye kep ku jaar ci dara ji xam nga taggo ci keur go koor genn ci mbedd mi wori koku ku ne xam nga ku jaar ci dara ji xam nga waaw motax mune nun jaamu nañu yalla ci secret yalla dugal nu aljana ci secret ken gisunu fu nu jaar ken xam nga motax nañu ko wor motax yunit bi alayhi salatu wassalam ni koor mbolom jëfu yalla yi yalla subhanahu wa ta'ala malaika la kay jebal mu fay ba mu dess koor koor borom la wo ba nga ñew jakarlo jëm yalla ci yaay diiw nga ne may diiw ya woron nangam mu ne waw mu ne am sa pay ngi ni nga talal su lox yalla subhanahu wa ta'ala jox lox yalla nu ko yalla defal du ñaw amin ya rabbal alamin inin tibi neena an nabi sallallahu alaihi wasallam a'taytu ummati khamsata ashiya'a lam tu'ti li ahadin qablahum inentibi neena jox nañu sama xet juromi mbir ya nga xamne yi mbolam xet yu fi jaar ken musu len ko jox ken musu ko ci am ene inentibi jurom yoy lan la mune al awwalu idha kana awwalu laylati min ramadan yanzuru allahu ilayhim birahma wa man nazara allahu ilayhi birahma la yu'adhibuhu ba'dahu abada mune xetu sujuduna muhammad sen jamti day yob sama xel mi mune xetu yunit bi amna ñu chance bu toll naka ni bu wéru koor wi ne tacc xar yalla day fa xetam bi yeb jël batu yalla yi subhanahu wa ta'ala xol ka xetu sayyiduna muhammad xoru yermati te ko yalla xass bu xol xoru yermande dootu la duggal mukk safara aljana rek nga jëm aljana rek yunit bi ni bobu man rek mako am mbolam yunit yi ci adama ba ci isa ken amuko man sujuduna muhammad kesse mako allah menu shabat fi khadir anti ala muhammad ani allah menu shabat muwahhid muwahhid جرائرنا تنادي جاه محمد مطلبي من دنيا يا كار بذكرات
أرسلناك نبيه النبي الله أسكت ربني لما حاز من فتل وفخر وزهد أما أشر من يدلي له بتوددي num ñu pa ngay bayu fatum nu yaakar yow wal qiyam mujallano غفر له ما تقدم من ذنبه يرنت بي نين كيب كو خامني كي وور nga wéru yalla wi te ngam yalla rek motax nga def ak fagandiku tuyaba rek yenent bi neena mbolom bakkar yu yalla dogalon nga am ko yalla subhanahu wa ta'ala danako far yalla nang ci yalla bolé bolé ci julit ñepp may ñaan 5 minutes de silence 5 minutes de silence lay ñaan ñu may mako suñu mako mëne may goor ak jigen ku indisposé ak ku indisposé wul ñun ñepp ñu téwlu ñu jang fatiha jang ben peru salatul fatih jang ayatul kursi jang fukki ikhlas ak ñent ben bu ne and ak bismillahir rahmanir rahim ñu ñaanal ko mustafa gassal tay yalla dogal mbolom jëm ju nekk ngi ci bir tante bi mustafa yalla ñu yalla tass ci barke ñi fi dajé ñepp tay kenn ku ne fo xeye kenn xamu ñepp dajé fi ma ngay ñaan yalla ñu tewlu chansam la ñu ñaanal ko yalla ko yalla xare aljana yalla yalla yaatal waccu waye kep ko xamne ki yalla dogal na mus ngeen sekk dara ma nga lay ñaan nga wax ci sa lammi ni ko jéggal nako ma ng koy ñaan kuma sekk ak mom dara rek ma nga lay ñaan ci sa lammi nga ni jéggal nako te mu dëggu ci sa xol bala no wuti jéggulu yalla non wuti jéggulu nit ñi ba paré bay tidiane job yalla yalla dool li leral da nga wax man sur jéggulu ëlëk yowmal qiyam ñu bari da ñu am gatché ndax buna geela daf naan jéggalante leen dem aljana neena ku nekk gest sa mom maam diwlu mo def mu ni eh dam ni ngeen jéggalante dem aljana kon nan len ñaan nan len ko jéggal kenn ko len wax ci lamiñ am jéggal na ko ñu door ko tele jangal ko fatiha jang salatul fatih ayatul kursi leg la wax fi ci togay sey central li mu ni leg la wax ci togay wa man yamut neena kep ko xamni fatu wala mi yettu neena te tubulo min wa man yettu min san min san bi gis na place bi ñu taxaw ni lu fi ne def ci taranga man la ko defal fi la gëm fi la julle yalla mako beugulo am luma yek difi julle difi def lepp donte dina julle fenen fi la beug lu fi cheikh sidi defal omar star man la ko defal imam mansour mangi waxe tuti ci li nga wax ci koor dawa'ul qalbi khamsatu ashya'in xol day febar ñun ñepp dañu febar fi mu nek ni te dañu opérer dañu wara opérer suñu xol yi gëna li ci nek wër ko lolo ko taxajuk hôpital bu ñu ubbi la
defa ben pharmacie defa 5 comprimé yi fajj mom wéru ko Abdassis sutuma fa wadabel kuy bayam kuy yayam kuy nijaayam kuy bajanam ab juddu jarta jaay jikko ju bax jara jaay suñu borom ne ma nga bind nit lima ko bindé bugo ko laal bugo ko gis nuk fatan ma def ko fi qararin makin ben boîte la ci pharmacie bi jilal ko def ko mudu khatar mu nek aw lubu bugo ko laal fi nga joge yow nit nekala mudu khatar mu nek aw sox mu def ko ci ben boîte yak fu mu def ko izaman def ko yakh yagul mu def mur ko ak jildan muy lahmu xolal nak ben likki suñu borom jël mu nek nut fatan likki yag fu def ko ben lumbu mu demat def ko mu nek sour mu jëlat ko def ko mu nek yakh mu jëlat der tek ci kaw suñu borom neena kuy bind kudut man daga juma meuna bind man suñu borom fa tabarakallahu aslu khaliqin lum ci tek suma innakum ba'da zalika maytun yeen ñeppay de lol la yalla wax kon fassuñu defara suñu xol yi muy ben imam mansour jëlal ma rek ngaari jëlal ma 2 ñaata la han 2 8 jëlal ma mohammed mim ha mim dal muy 4 jëlal allah alif lam lam ha muy 8 doom adama de 8 la billahi imam billahi la wax wallahi limay beug wax nañ ko baye xel ñaari wulbeuti ñaari cangay ben not ben julli nañ ko baye xel lu ñaari wulbeuti imam bilay tuddu numay def day noddu fi wulbeuti fo gis borom xam xam teral ko ndax xamul kan mo noddu ci sa nopi ñaari cang bi nga juddé kula sang ya sang sa bop dafa am kula sang bi nga juddé kula sang sango sop de la sang kon am nga légui ñaari cang ñaari wëlbeuti ñaari cangay bo dé kula sang do sang sa bop lu ci sey ben noddu ben julé kene ku nek ci ñun bi nga juddo dañ na noddu fi julé ga do ko fekk dañ lay julé kene ba faato lañ nonu ci sa nopp ba nga juddu dañuy teural julle la kon noddu ga julle ga ngi nonu ak ban lo doon ab serign fo ci sano min ma'in dafiqin lo doon ministre fo ci sano min ma'in dafiqin lo doon wali min ma'in dafiqin furi muju wa ila llahi almasir serign bi yonent bi nitu yalla ki ministre bi imam bi oustaz bi ñom ñep ñu bok fuñu genné ñoo bok fuñu duggat minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijum tarqara fiir lañu jëm ñun ñep nan wacce mbag yi nan baye nga nga neluf fi ngay dox sayma lañ fi sul la tams fil ardi marahan innaka lan tukhliq arda muy ben dasna 5 yi tax nu febar ban ak ban la yu koy weural khalaul batni bir dafa war di vit ku bëgg leer da nga bay lek gu bari keul keul xarana ci top waxna ñaar mu dess ben qiyamul layli
fi mbaji mi neex lal bi neex payeng bi neex bu la yalla may sono so degol nak day gëna neex bu la yalla may sono so degol day gëna neex to jam nun walo walo legi ci la bok nun gour walo walo dana am complexe tok sunu jabar waxtan ak mom complexe rek lan la ko rap de kharina mu anasa koy leunk lol di witlanté ak mom lol moy zawaj way nga tok jëm fi ndax si tok jëm fi sa dom ja taye fele ken ngeen di jubo yeen ñaar mu anasa di feex day tax nit ki wër amna ben tribune officiel buñ tiddé maqam mahmouda ku nanguul na fi la guddo ci do tok yamul khiamati wa min al-layl fatahajjat nafilan lak asa an yabqa rabbuka maqam mahmouda tribune bo xam sayna ahmed ci lay tok samay tank di lang mune kërogé ku na fi la guddi ci ngay tok ku na fi la guddi do ci duggu ak lan atadarru inda sahur fajar bu jotté ñepp bay li ñu def xamna kenn rek mo na jigli bakkar muy suñu borom nga ñew ci atam te du yoxu ñu bal say bakkar ak ban mu jalasatu salihina ci lay jéxalé ali jagn gis nga fi ngey tok ni imam lañ bay sama rajak sama xarit sama doomu nay sey modou sar imam fi ngey tok ni yene ngi tok ni waye yermé ni yalla ñu wacc ci bir mbolo mi ngi wacc ay lera ngi wacc ay tejeliyat ngi wacc bir mbolam te gis len ko waye li gëna yëme nak moy malaaki len wotte gis lat jinne yi malaaiku la ilaha zittum min alqurama hafat bi jam'ikum wa tubali man hadaru inda dhikri salihin tadnasal rahma bu yi tuddu ku bax yi day wacc mbolomi nan jeglante gis nga ni ma mel ni ni ma mel ni ak fima taxaw ni bo ñaan yalla bu ma day do fi taxaw ndax mëno ma remplacer do ci balé bu la nit bañé ba tax mu muddi la corto bëgg la ray yalla mo am waye bu dé mu tuddi sa place ndax suñu borom du joom kenn ku ne fuma tek fofu la xol fi mu place bakkan jek na fi dé bo doon dox batay gis bakkanam nek fi da nga nan jumina suñu borom kenn ku nek lam la jox mo la jik fam la tek mo la jik nan baye te soxrante bi nan joxonte ciir ku yalla fal fal len ko ku yalla bëgg bëgg len ko ku yalla fonk fonk len ko nan baye xebante bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wujudi bi dhikril ina wa tasful hayat